bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wattamkin wa ridwanullahi alakbar an alabdi alxadim wa an saa'iri awliyaai llahi almuqarrabin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci weeru tedd wii ñu ne di weeru koor di shahru ramadan alkarim di weeru alquran. tey jii nag dëppook fukki fan ak juróom ci weeru koor ci atum 1444 ci gàddaay gi dëppook ci weeru tubaab 6 avril 2023 di bésub alxamis jeudi. tey nag ñu fas yéene sumb benn liggéey di ëtt boo xam ne nii ñi ngi ko tudde delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuuba. mu nekk ëtt boo xam ne nii dañ cee fas yéene laabiranteeg mbokk yi képp koo xam ne nii bëgg ngaa xam ci Sëriñ Tuuba lu wér li tàmbalee bi ñu ko suñu borom baaxee ci àdduna mu gane àdduna ba kero ñu nopp koo gis ak suñuy bët lépp lu aju ci dundam rek la ca mënta ñàkk ñu gaaral ko mbokk yi. du ñàkk ñoo xam ne nii yaakaar nañ sëriñ bi di toppum njàngaleem am na lu ñuy gëstu loo xam ne léeragul ci ñoom te buñ ñëwee ci ëtt bi incha allah ci ndimbalul yàlla lépp lu leen ca lëntoon danañ leen ko leeral. ñi nga xam ne tamit dañuy dégg sëriñ bi te léegi wax yi bëri na histoire yi bëri na ku jóg wax buñ ñëwee ci ëtt bi tamit danañ ci gàggantikoo. mu nekk liggéey boo xam daal li ñu ci dugal du lenn lu dul am ci ngërëmul yàlla muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi tax ñu koy def. mu nekk liggéey boo xam ne ni boroom liggéey bi danañu ko nangul barkeel ko ba mu nekk njariñ loo xam ne ni dana law ba buñ fi jóge woon mu nekk tiyaaba joo xam ne ni danañu fekk ci sunu bàmmeel. kon nag ëtt bi mi ngi tudd delluwaayu képp kuy gëstu ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba nag di jëmm joo xam ne nii njariñ kese la képp ku ko xam te lañ la wax ci moom muy lu wér faaw danga ko bëgg. loolu nag moo ñu indi ci lii ba nga xam ne suñ borom dana ko barkeel ba képp kuy gëstu boo ñëwee ci riw fii rek danga ci mën a am lu doy sëkk. ñu fas yéene ko def ci ay audio yoo xam ne nii danañ ko tasaare fépp def ko xaaj yu wuute yoo xam ne nii nit ñi dañ ko mën a topp lu tàmbalee ci fukki minutes ak juróom jëm ñaar fukk 15 ba 20 minutes xëy na ba nga xam ne du sonal kiy gëstu. xaaj bu ne nag danañ ko wutal maanaam partie bu ne danañ ko wutal aw tur ba ku koy doon gëstu di ko xool boo defee tur rek da nga mën a am lañ ca bëgg. kon Sëriñ Tuubaa nag bu ñuy waxtaane ak dundam faaw da nga wax aw askanam faaw da nga wax ak gane àddunaam. gane ak àdduna ak sëriñ bi nag kañ la wax yi bari na ci te loolu nag yàgg naa am ci histoire waaye buñ gaaralee mbokk yi dat yi ci ñëw yépp nag danañ indi ba ca gën a lëng ba nga xam ne moo ci gën a dëppoog lu wér te loolu tamit dana am fuñ ko teg. Sëriñ Tuubaa am na ñoo xam ne dañ ne bisub alxamis la gane àdduna fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu atum 1271 ci gàddaay gi junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn dëppook 3 mai 1855 ci atum tubaab am nañu wax loolu. am nañu ne bisub gaaw la gane àdduna
ñaar fukki fan ci weeru tamxarit 1272 ci gàddaay gi di atum junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar dëppoog 20 septembre 1856 am na ñu yaxal lool. am na ñu ne Sëriñ Tuubaa mi ngi feeñ jamono bisub ajjuma fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu atum 1273 ci gàddaay gi di junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett dëppoog 10 avril 1857. waaye li gën a wér te gën a lëng mooy Sëriñ Tuubaa mi ngi gane àdduna bisub gaaw fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu atum 1270 ci gàddaay gi di junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk dëppoog 13 mai 1854 ci dëkk bu ñu wax Mbàkke Bawal. moo tax sëñ Modou Bousso boroom xam-xam bu mag boobu di doomi sëriñ Mbàkke Bousso am na bay duum ci def mi ngi ne umruhu udda aw ihi za safaa'i kaana haqqan min anfa'il a'maari. sëñ Tuubaa daal ak dundam boo ko doon xool juróom-ñaar fukki at ak ñeent la wala juróom-ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne nii lépp ak sell la ko dunde at yu sell. kon sëñ Modou Bousso nee na fanu Sëriñ Tuubaa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent wala juróom-ñaar fukki at ak juróom te dund gii nag bokkoon na ci dund yi gënoon a am njariñ ci kaw suuf comme moom noonu la ko waye te loolu boo ko xoolee da nga mën a xam lan lay dëppool. kenn ku ne xam nga ne 1927 la fi bàyyi ko boo ci génnee juróom-ñaar fukki at ak ñeent wala juróom-ñaar fukki at ak juróom la cay des mooy at bi mu gane àdduna. am na beneen borom xam-xam ku ñuy wax alfuuti yu atalari way na ca ay bayit mu ne xad wulidal xadiimu man xad sharaa shariatal muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama shumuus wa umruhu aynun wa daalun ka shumuus wa qiila inna umrahu ma'aalu niltal muna wa sarrakal ma'aalu. moom nee na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tëral yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tàmbali leeral ñu ko mi ngi gane àdduna atum sharaa muy junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk mooy bi ñu waxoon léegi ne moo ci gën a wér 1270 ci gàddaay gi dëppoog 1854 mi ngi wuy ji boroomam atum shumuus mooy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn di 1346 ci gàddaay gi bi mu wuy ji boroom nag mi ngi am juróom-ñaar fukki at ak ñeent mel na jant. am na ñeneen ñu wax ne ay atam jamono yooyu juróom-ñaar fukki at ak ñaar la kon yooyu yëpp di ay delluwaay yoo xam ne ay borom xam-xam ñoo ko wax. kon daal boo xoolee li ci gën a wér daal sëriñ bi mi ngi gane àdduna 1854 le 3 mai dëppoog ci atum gàddaay gi 1270 ci Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal nag di ab dëkk boo xam ne nii maamaatam di Muhammadul Xayr ñu gën koo xam ci maam maaram moo ko sancoon ndax maam maaram moo jur maam Balla Aycha di Habibullah
Habibullah moo jur Muhammad ñu gën koo xam ci Mamor Anta Sali. Mamor Anta Sali ci la Serigne Touba soqi ko muy waajuram mu góor. Mbàkke Bawol nag di suuf soo xam ne nii ci penku Bawol la ne. Dammeel ki nga xam ne moo yilifoon Kajoor te ñu ko daa wax Amari Ngoone Ndeela nga xam ne ma nga faatu atum 1809 ci la faatu moom Amari Ngoone Ndeela moom moo ko daggal maam maaram nag daal di fay dëkkal ab taawam di Ahmadou Farimata mi ngi génn àdduna 1225 ci gàddaay gi. loolu nag ci mujjug 11e siècle ci gàddaay gi la. danañ leen indil xissa bi sax ni mu amee suuf si nga xam ne loolu rek dañ ci gën a mën a xame personnalité maam maaram ak am xelam mu rafet ak barke bu mu amoon ak nim rafete woon aw doxalin. loolu mooy ginnaaw biñ faatee suñ ma Lamine Sarr Mouhamadou Lamine ñu ko daa wax ma Lamine Sarr ca dëkkam ba ñuy wax Caareen Jama te mu faatu woon ci loxol Farakaba mooy ki nga xam ne moo yilifoon Kaba ñu koy wax Masamba Fabi Masamba Fabe. bi nga xamee ne faat nañ ko ci la jamono yooyee ci la sëriñ si daje Njàmbur ak Kajoor ak Jolof ak Bawol ci njiitul sëriñ Kokki Ahmadou Fa Xujja Jóob ak sëriñ Madun Soxna Ñang Jóob. sëñ Madun Soxna Ñaan Jóob mooy waajuru saa xewar Soxna Mbay ak njiitul sëriñ Ndaam ñu gën koo xam ci Sëriñ Xujja Kumbaloo ak njiitu sëriñ Pir di Cheikh Mamour Fall. jamono yooyu ci lañ daje woon ci tegtalub Amari Ngoone Ndeela moomu nga xam ne moo yilifoon Kajoor ak Bawal ñaar yëpp la yilifoon jamono jooju. kon ci njiitul sëriñ si di sëriñ Kokki jamono jooju mu ngi tudd Ahmadou Fa Xujja Jóob ak sëriñ Madun Soxna Ñaan Jóob waajuru saa xewar Soxna Mbay ak njiitul sëriñ Ndaam di sëriñ Siré Xujja Kumbaloo ak njiitul sëriñ Pir di Cheikh Mamour Fall ñu daje ne dañuy yëkkati ab xare boo xam ne daal sëriñ sépp lañ ci woo ak boroom xam-xam yi. Muhammadul Xayri mii nag di maam maaram di maami sëriñ Tuuba moom daal gis ne lii mbir mi fitna la woo xam ne ni daal ci biir lislaam la mën a xew waaye lii daal du jihaad ngir yëkkati baatu bi Yàlla moo tax moom woote ba wuyu ko woon bokkut ca xare ba tamit. moo tax xare ba mu amee deret ju bari tuuru na ci waxambaane yu bari faatu ci ñu bari ci ñoom ñu jàpp leen ay jaam. at ma ca topp nag maam maaram nag ànd ak gàngoor gu rëy daa di wuti Bawal
ngir jaale mbokkam mii ñu rey di Malamine Sarr ndax ñoo doon jàngandoo ca daaray Masamba Thiam ca Thiamène Jolof mu ànd ak mbooloo mu bari ñu gunge ko mu jëm Bawol ngir jaale famille mbokkam moomu nga xam ne ñoo bokkoon daara di Malamine Sarr. jamono yooyu nag ci la ne ginnaaw buur bi Amari Ngoone Ndeela mi ngi fi kat naa jàdd nuyu ko waxtaan ak moom ci fitna jooju xew ba tax ñu bari ci ay innocent ñu seen yoon nekkut ñu rey leen ñu bari ci ñoom ñu jàpp leen ay jàpp te tegul ci sharia ak namit ngir mu wax ko mu libéré ñi ci jàppoon mu bàyyi leen noonu te yàlla tax wala bu dee dañu am lu ñu joxe ñu joxe ko ñu bàyyi leen ay xool loolu responsabilité bu rëy la ndax booba Amari Ngoone Ndeela buur bu amoon kàttan la yilifoon Kajoor ak Bawol biñ dajee ñoom ñaar nag ñu waxtaan bu baax buur bi di Amari Ngoone Ndeela xam ne lii ko Maam Maaram wax nag dëgg la ci la bàyyi libéré ñëpp bi mu gisee personnalité Maam Maaram nag ak xam-xam bu bari ba xel mi mu sàkku ci moom ne ko daal dama bëgg nga nekk Bawol jege ma di sama conseiller ngay may diisoog yow ndax bu ëllëgee duma duggati ci garaawaali gu mel ni njuumte gu mel ni daal di koy daggal suuf su yaatu ci penku Bawol frontière ak Jolof waaye nag Maam Maaram joxe ngànt ne ko du fi mën a dëkk waaye nag dana fi mën a sancal ab taawam di Ahmadou Farimata Mbàkke Maam Maaram ku bëri woon barke la ci benn bis ci la sanc Mbàkke Bawol juróom-ñaar fukki kër ci benn bis mu daal di koy tudde Mbàkke moom daal di delluwaat nga xam ne tukki bii mu tukki woon ngir jaal si Malamine Sarr mbokkam moom ci la taxawale lii nga xam ne defar na ci ab diggante fekk na ñuñ jàppoon ay gor bu fexe bañ libéré leen famille ya nga xam ne dañoo amoon seeni njaboot yu ca faatu woon mu jaal leen moom daal di fay bàyyi ko demaat Mbàkke Jolof fa la des di jàngale diine di dimbali mbokk yi ba nim génne àdduna ci atum 1210 ci gàddaay gi booba nag mi ngi am 99 ans juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent yàlla na ko suñu borom yërëm te gërëm ko kon kii mooy maami Serigne Touba moo jur maam Balla Aïcha di Habibullah mu jur maam Mor Anta Sali mu jur Serigne bi Serigne bi nag bi mu ganee àdduna ba am ñetti weer ci at moomu ñu la waxoon 1854 ci atum tubaab dëppoog 1270 ci gàddaay gi bi mu amee ñetti weer rek ci la waajuram Maam Mor Anta Sali daa di tuxu fa ñuy wax Njakkan mi ngi nekk ci soowu Mbàkke Bawol mi ngi ko soree 26 kilomètres ca nijaayam ji ñu wax sëñ Mouhamadou Binta Kan foofu nag fa la sëñ bi ne ba buñ ko sañee wax ferum soow li ñaan fer ci la ko waajuram nag doog di jébbal ki ñaan wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ku bëri woon xam-xam
Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne mooy nijaay soxna jaara ndax mook maam Asawaalo ñoo bokk ndax booba Tafsir Mbàkke Ndumbe da doon baagante diggante Mbàkke Bawol ak Mbàkke Baari Jolof jamonoy tàngoor yi mbooye mi mu ñëw Mbàkke Bawol jamonoy nawet bi mu nekk Mbàkke Jolof booba lañ fa toxoo ñoom ñooñu daal di dem naawel ca Saalum nga xam ne fa lañ ko denc moom Tafsir Mbàkke Ndumbe kon daal bi mu amee ñaari at daal jamono yi nga xamee ne buñ ko sañee wax ci la nit di fer am soow jamono yooyu ci la ko jox Tafsir Mbàkke Ndumbe jamono yooyu nag da daa baagal diggante Mbàkke Bawol ak Mbàkke Baari kon lii mooy ak njëlbeen rek ci sëriñ bi ak gane àddinaam ndax dana baax lool kii gëstu nag mu xam kii ñuy waxtaane fan la gane àddina ak yan jamono ak yan circonstance kon lii moo nekkoon première partie ci ëtt bi nga xam ne moom lañ tuddee delluwaayu képp kuy gëstu ci Serigne Touba ngeen àndoon kook seen bokk Baye Dame Mbaye moom Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf